mbokk yi Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février arène nationale Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex looloo tax ñu dem jële ji Jokkel daal di koy boole ak Ada Fass l'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass bulldozer caatu yaraax combat espoir waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu combat sénégalais yi ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2 Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Kelemaso Soq numéro 2 ak Bekaay ci bés boobu la ñuy bëre Seck Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak magicien mbokk yi lamb ji nag du daw ci benn télé en direct lay doon pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com. foofu yëpp baax na. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax tey nag ñu seet si Zarko mu def open press wala boog bëgg a waxtaan ak ñi nga xamante ne nii ñooy ay mbokkam ay fansam ay am di jàmmam ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu wéyal waxtaan bi Zarko nuyu nañu. waaw ñu ngi leen di fay di kontaan bu baax a baax di rafetlu teewaay bi ñu ñëw ñëpp ñu ngi leen di masawu di leen ne kontaan nañu bu baax a baax ñu ñëw aussi xam nañ ni jot moo amul. li ëpp solo allo li ëpp solo mooy yéene bi ku ci nekk ci ñun xam nañ li mu yéene Zarko mooy ñu dem yàlla defal ñu ndam le 27 incha allah di leen wax ni ñun nag wax dëgg yàlla pare nañu pour le 27 incha allah pour libérer askanu Grand Yoff askanu zone 7B de Grand Yoff te incha allah rabbi bu fekkente ni liggéey rek moo koy maye di yóbbante suma adversaire rek di ko ne ku ci gën a liggéey man ak yow yàlla na ko suñu borom defal ndam. di la wax ni am nga combat te di nga xam ni ki ngay bëreel pare na sur tous les plans et ñi nga xaar le 27 incha allah ba arbitre soufflé di nga xam ne ñun waa Grand Yoff dañuy ñëw pour jël suñu victoire indi ko féete ko biir Grand Yoff te mbay Killing ak Kanam ñoo bokk sëñ mais bokkul ni leen ñu bindee mbay nee naa la ba taay doomu gaynde du jur mu noos mbay nee naa la ba taay doomu biir wala baax saa jagi ma jàppee da say mbokk ndaw ñoom dinaa la dóor ba say mbokk ndaw jël sama loxo combat bi nag dinaa la xamal leen ne egg na ma foo xamante ni su la fay yegg du ma ko wax ma Samba du ma ko wax ma Demba du ma ko wax sax sama yaay du ma ko wax sax samay doom du ma ko wax sax samay xarit egg na ma foo xamante ni sama baxan bii nii moom laa lay teg ci kaw bu fekkente ni remercier l'ensemble du secteur ñu gis ne tey sa open press Mbaye Gouy Gui jàpp open press am tey lan moo waral loolu. sa combat. nga gis muy open press. non man wax dëgg yàlla man jógu moon sax pour def dara. man dama bëggoon bàyyi ba làmb ji jeex ba yàlla defal ñu ndam ba pare. parce que man fi mu nekk nii du ay wax du ay woote riir du ay woote mbooloo laay loolu moo ma dese ak waa man xam naa ni zone 7B de Grand Yoff man Zarko aw ma fi noonu aw ma fi ëndami ñëpp samay gaay la ñëpp samay frère la yaa ngi dégg muy njaago bi muy tukulóor bi muy séeréer bi muy bambara bi ñu doomu Grand Yoff la da nga toog di ñëwoon ci lamb ñu ko bàyyi na coow li bàyyi na sa diggante ak Mbaye Gouy Gui mais est-ce que Zarko du perte repère ci lamb Zarko sama gladiateur du mos a perte repère ci dara bu doon tey làmb bu doon tey wala suba Mbaye Gouy Gui ak ay mbokkam yëpp incha allah dañuy fori parce que ñun dañu yóbbu drapeau Grand Yoff di yàqu kii Zarko bi nga xamante ni moom la am fu mu dal baaxul loolu la fa demee dafa signé ba pare te liiru loolu la fa demee yaakaar nga ne mën ngaa teg Mbaye Gouy Gui lu metti non mais yow xanaa da ngeen fàtte man bi may ñëw Mbaye Gouy Gui indiwu ma ne Sénégal man contrat baa man sama dama ñëw dama gis dama ñëw pour Grand Yoff may leen ma rek sama gars yi pour Grand Yoff parce que dañu toog Europe dégg ci biir làmb ji ñuy dégg gox yëpp Pikine di dégg Guédiawaye di dégg Thiaroye seen ay doom seen ay mbër di jël li nga xamante ni alal bi ne ci làmb ji lu metti ñu xam ni doomu Grand Yoff aussi war nañ ci mën a am. li ci déggul turu Grand Yoff moo la li ma ci déggul turu Grand Yoff dégguma ci fenn foo xam ñu ngi koy coow ci Grand Yoff au niveau mondial laay waxee nag waxuma au niveau international. comprendre nga foofu laay waxee te foofu noonu fa la ñuy yóbbu turu Grand Yoff incha allah te bu neexee li ñuy wax.
diggante ak Mbaye Gouye Gui coow yi dafa bàyyi. parce que bàyyi. non oui ma du règlement de compte man ak moom du man ak moom du Thiès. barki Serigne Bamba xam nga maa ngi wax déggoo ma nee naa la Killing ak Kalang noo bokk sungari mais bokkuñu leen bindee. école moo nu boole mais bokkuñu classe. barki Serigne Bamba du lamb man ak moom. te loolu nekkul loo xamante ni dañ koy wax kacaw déedéet dañ koy continuer. loolu Mbaye Gouye Gui ragal bi noonu la ma ca kat tudd moom bu ànd dina xam loolu. bés ba bu ko neexee sax du andi la mën a andi ngeen ba ngeen jàppante yéen ñaar. loolu wax dëgg yàlla moom la concerné ñun li nga xamante ni pare nañ ko xam nañ suñu yaram te xam nañ yaay athlète lañu xam nañ man boog dama part personnel man en âme et conscience je sais que je suis un professionnel xaaruma Mbaye Gouye Gui ci dara xaaruma keneen ci lenn di wax lu aussi tamit li ngi wax waa Grand Yoff yëpp l'ensemble zone 7B de Grand Yoff njaago yi séeréer yi bambara yi saraxule yi joolaa yi soose yi ak ninke yi bàyyi ninke yi rawatina nag sama mbokk Haalpulaar yi parce que Grand Yoff boo seetee ba seet c'est l'Afrique en miniature xeet boo xalaat mi ngi biir Grand Yoff di leen wax ni nag seen doom seen rax moo xewle yéen ñëpp ñu ngi leen wax ngeen ñëw jàpp ci le 27 incha allah yàlla defal ñu ndam lu sedd guy ñu ñëwaat fii nii feede ko fii. mais est-ce que combat bi mën na am xeex. non jaaxle kii par force day xeex par force mu neex ko mun na xam ko sama waa ji jëluma combat bi pour ñëw ñu bëri ay mbapat de bu fekkente ni mbapat nga entraîné bu yeboo na nga jàngi xeex si 3 jours dinaa la tuur ba nga dawal sa bopp lu leer naa la wax. pare loolu de lu mel ni mbir laa la bu fekkente ni say mbokk dañ ne la Zarko day ñëw bëreeg yow kese ñu ngi lay nax di nga xeex ba lépp teppeeku ñu soog a bëre lu toog man ak yow. mais ñu ci bëri nag nee nañu Zarko bi ñu gisoon Gouye Gui est-ce que mën nañoo gisaat Zarko bu mel li ma bëgg ñu xam rek man Grand Yoff laa dëkk Grand Yoff laa juddoo Grand Yoff laa yaroo Grand Yoff fii mosuma judd sax ba gis Grand Yoff waxuma la dëkk fi de juddoo fii mosuma ko gis booy bu ñu ngemoon fii bu demee tamit da koy joogal da koy joogal li ñuy wax rek mooy di wax képp ki nga xamante ni yaay bëggee Zarko muy supporteru Zarko yi ñi nga xamante ni dañ may bëggee ak foo mënti nekk si àddina woowuñu kenn ci violence. ko am ko daal ma ñëw ma dagg bul dagg ma ñëw bu ma li may wax nii rek parce que lii nii c'est très important parce que c'est un message boo xamante ni waa Grand Yoff dama bëgg ñu xam ne ñun ay noble lañu Grand Yoff yéen ñëpp da ngeen xam ni ñun waa Grand Yoff bokkuñu ci banlieue lillaay war a suuli nañu comporté woo comme ay gentleman dem ci jouru làmb ji sañse lu rafet dem jëli ndam bi indi ko fii incha allah ci loolu laay woo ñëpp comprendre nga di wax ni nag am na loo xamante ni mi ngi am ci làmb ji bëgguma ñu gis ci Grand Yoff te xam naa ni duñ ko ci gis parce que man gisuñ ma ci lépp li nga xamante ni mi ngi doon am ci làmb ji loolu ci làmb la woon rek après jeex na bu jeexee jeex na. ci loolu mu wax rek ñu gis ne bu ñu daanee seen supporter yi yàqu bu ñu daanee supporter yi yàqu ba tax na ko ñu Liss Ndiago jël na ko kenn 1 an ferme ñu di soigner ko est-ce que moom pare na pour loolu wax ak supporter bi. waaw parce que man loolu seetaan naa ko les supporters Liss Ndiago yi loolu waa jàmm gën la waa banlieue ñun duñu banlieue nag ay nan comprendre nga di leen wax nag ñi ngi loolu rafetlu wuñu ko stade bi de grâce ministre bi daf ko def pour les lutteurs comprendre nga sama gars yi ñu daan sa mbër jàppal sa mbër nga yóbbu ko mu dem entraîné ji liggéey préparé waat nga daan nga dem feete ji sa koñ stade bi buñ ko yàqee suñu bopp lañ ko yàqaluñu ko ma Samba yàqaluñu ko ma Demba mi ngi nii tey li dal Liss Ndiago yéene wuñu ko parce que xale bu ndaw la nekk ci yoon ñu dagg xaalisam ak waxaw moom 3 ans 1 an souci xam nga loolu noonu ak léegi moom fan la jëm loolu ay supporters ñoo ko yóbbee man nag yàlla dimbale na ma ba aw ma supporters yu mel noonu comprendre nga samay supporters mosu ay noobu la suñu mbër muy Zarko ñu jiital ko ñaanal ko ak xolu sedd buy yóbbu ko ba stade mu indil leen ndam li parce que nekkul yéen sasu leen ma lu diis man bu ngeen ma sasoon lu diis benn jour ma war a xeex ak 5 wala 6 personnes d'accord mais benn nit Mbaye Gouye Gui mais Mbaye Gouye Gui mënuñoo tere fayeeku mënul ne c'est impossible mais Mbaye Gouye Gui dégg naa ko ci biir waxam
ñeneen du fi ñëw sax di xeexante ak yow nga koy yàq wala nga am foo koy teg da lay jàpp daal la. bi ma dalee bëri ba léegi 12 ans presque mosoo gis góor bu ma dirigé te moom c'est les cadets de mes soucis mooy di moom après lay comprendre moom xam nga kañ lay comprendre le 28 bu yeewoo si lay comprendre ak détermination lan la. parce que indi man li ma liggéey du pour may guy parce que man dama pare xam naa lan moo may xaar xam naa li nga xamante ni moom la waa Grand Yoff di xaar moo tax boo gisee tey open press bi ni mu demee nii xaaruma kenn ci lenn billaahi wallaahi wa taalaahi mbay guy gi bu neexee yàlla bu ci yàlla àndee dama koy jàpp daan ko incha allah ñu gis fii biir Grand Yoff. nee na ndox du jéggi baax sànq ba léegi moo lay dégg yaa ngi wax moom andiwu la. moom du baax moom dafa bokk sama yoon sama jaar-jaar la. mënu ma ko bañ a jaar ci moom yoonu confirmation te dañuy confirmer incha allah jàll dañ jëli bàyyi ma jóg jëli leneen ak leneen li mu moom ci làmb bi ko yàq di wax ni ñi ngi wax waa l'ensemble zone 7B di wax ñi nga xamante ni les autorités ñi nga xamante ni ñi ngi biir Grand Yoff ku ci mel ni Khalifa Ababacar Sall ñu ngi koy woo ci journée bi di woo monsieur Modjo ci journée bi di woo Bass son secrétaire di woo Ndeye Seynabou di woo Ndeye Seynabou bu baax a baax di woo madame la maire aussi di woo Boubacar Camara di woo Boubacar Camara di woo Adama Faye ci combat bi di woo Mora Cissé ñu ngi koy woo ci combat bi di ko xaar moom suñu mbokk la donc li nga mbokk bul xaar ñu la ciy woo di woo Moussa Sané député Grand Yoff ñu ngi koy woo ci combat bi di woo Père Laye Ndiaye ñu ngi koy woo ci combat bi di woo Saliou Import ñu ngi koy woo ci combat bi di woo Ibrahima. gisee waa maintenant dañuy génn xajal ni ba toog ba pare loolu par force la. déggoo ma de bu ma ñëwee man Zarko bu ma ñëwee ak waa Grand Yoff barki Serigne Saliou waa Medina dañuy jóg xajal ni ñu toog dañuy xaar dañuy yox jëli ko dañuy xaar par force. nee na daal en tout cas minimum boo yéexee midi lay tëj sax. déggoo ma de man bu ma ñëwoon 17h30 sax ñoom bu ñu ñëwee dañuy jóg ñun ñu toog xaa déggoo 17h30 bu ma ko génnoon fii dem egg 19h ñoom dañuy jóg ñun ñu toog ba pare. mbimaami sa ari mi arat sa arani mi arat sa jagi mi jagat sa jagani mi jagat bay gu si mi jagi boy si mi jagi wondiri kamil yo sehilmaɓe foof nawma a heɓata haydara boy onon bandiraɓe haal pularen ñaganemen allah dokku men victoire belɗo e dow makko di wax aussi fi may tëjee rek mooy sama mbokk mbër yi ñi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi dàq si ko ñu ngi jàpp ci combat bi di remercier aussi suma benn grand Félix Gomis borom tànneem ñu ngi koy remercier bu baax di remercier aussi ñoom Assane di remercier ñoom Abdou Kane ñu ngi koy sant bu baax a baax ñoom Baye Gile ak Matar ñi nga xamante ni ñoo gën a sonn ci journée bi ñoom Khadim Vale ñoom Mbaye aussi di gërëm aussi tamit ñoom Gandi Gal sama gars yëpp ñoom Ahmed Seck ñoom Ibou Gueye ñoom Aldo surtout Mamour bi jógee ba Parcelles Rawane jógee ba Parcelles di gërëm aussi Mamour bi nga xamante ni moo jógee ba